waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci histoire yaay Maryama alayha salaatu wassalaam yàlla na ko yàlla dolli ay xéewal ñu agsi woon ba nga xam ne fa muy amee doom borom bi tabaraka wa taala daa di koy digal mu lekk daa di naan te na dalal xelam mu ne ko fa kuli washrabi wa qarri ayna lekkal te naan te ne sa xol sedd guy bul am dara looy jaaxle mbiri borom bi la kon bàyyil ak sa bopp yàlla wakiirlul ci yàlla loolu bokk na ci li gën a gaaw ci ku ay nattu dal mbir ya jaaxal la gën a gaaw ci nga mën a jàll nattu yooya mooy nga bàyyee sa bopp borom bi tabaraka wa taala xam ne borom bi day mooy doxal mbir yi te fam ko jaarale rek la mën a jaar nga gëm ne it borom bi tabaraka wa taala day du toroxal mukk jaamam boo xam ne dafa jóg di jaamu yàlla di góorgóorlu kon lu mbir ya metti ay jaar lay doon waaye yàgg yàlla dala ciy génnee dana la ci defal ab génnuwaay bu rafet mu ne ko fa imma tarayinna min albashari ahadan fa quuli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya mu ne ko bu fekkee ne dangaa gis kenn ci mbindeef yi tey maanaam dangaa gis nit na nga wax waaye wax ji lim ci jublu mooy wax ci junju waaye du doon waxuk làmmiñ na nga leen junju ne leen man de tey dama nidera wooral borom bi ñoom nag woor ci seen diine yooyee da ca daan bokkul woor goo xam ne da ngay noppi doo wax loola nag bokkul ci lislaam moom xeetu woor googu yoonaluñ ko
mu ne ko kon na nga wax ne dama nisera woor goo xam ne duma wax mooy damay noppi falan ukallima al yawma insiyan moo tax tey duma wax ak kenn loolu moom lu ma niser la loolu borom bi moo ko digale leen noonu mu ne fa atat bihi qawmaha taxmiluhu yaay Maryama daal di jël doom ji indi ko ci aw nitam xam nga ne ma ngi ko amee woon ca àll ba fu sori bi mu demee nag ba am ko mu jël ko nag indi ci nit ñi indi ko ci biir ay waa këram aw nitam qaalu ya Maryam laqad jiti shay'an fariya ñu ne ko yow Maryama tey nag indi nga fi mbir mu rëy de laqad jiti shay'an fariyan mooy mbir bu rëy ñu ngi koy wax ci mbir mu rëy mu ñaaw mu xam ne nit ki da koo def laqad jiti shay'an fariyan ñu tàmbali koo yedd yaa uxta Haarun maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiyan ñu ne ko yow mbokkum Haarun mii nag du Haarun yonent magi Muusa du moom de moom yaay Maryama dafa amoon mbokk moo xam ne Haarun la tudd loolu li koy tegtale benn xadis boo xam ne Mughiratu ibn Shu'ba dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko yónni woon ca Najraan ñooñu ay chrétien lañu woon ñu ne ko yow yéen a ngi jàng ci seen alquran ji yaa uxta Haarun di waxe am Maryam ne ko mbokkum Haarun te xam ngeen ne diggante Isa ak Muusa li fi doxoon seen diggante bari nañ xam nga ne Muusa moo jiitu fopp Isa maanaam seen diggante ay at yu bare fi nekk biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ñoom dañ daan tudde seen ñu baax ña maanaam kon Haarun mii mbokkum yaay Maryama la ci askan mbokkam la waaye dañ ko tudde kon Haarun mu njëkk ma wala boog tur woowa lañ ko tudde kon mook Haarun mu njëkk ma ñoo bokk tur waaye nekkul ne benn jëmm ci la bii Haarun mii yaa uxta Haarun mii mbokkum yaay Maryama la ñii tafsir nee nañ nag nit ku baax la woon ko xam ne maanaam ku siiwee woon ak jaamu yàlla la allahu aalam yaa uxta Haarun maa kaana abuki imra'a saw'in sa papa day nekkul woon nit koo xam ne day jëf ay ñaawteef wa maa kaanat ummuki baghiyan sa yaay nekkul woon koo xam ne jigéen guy taxawaalu la woon ñu ne ko kon yow maanaam liñ ko bëgg a wax mooy yow foo jëlee mbon yow Haarun mi sa mbokk ku baax la sa papa ku baax la sa yaay ku baax la ñoom ñëpp kenn xalaatu ci woon a def lu jaaduwul yow nga ñëw bokk ci famille boobu daal di def lii gis nga ñi ngi koy dal ñi ngi koy yedd ñi ngi koy tuumaal te sax xamuñu ñoom daal comme que kii ñëw na te amul borom kër yor na doom rek kon njaaloo la fekk nag xamuñ ne déedéet dañoo war a teey ne tekk ba xam lu xew fii borom bi tabaaraka wa taala bokk na ci lim ñuy jàngal moo di ne ab jullit moom daa war a teey daa war a ni ne tekk wurte gaawit yëkkati baatu tuuma di ko jëmale ci benn jullit ndax xoolal fii boo ko dee xool ni mu demee soxna soo xam ne ñépp ànd nañ xam ne moom musta am borom kër jékki-jékki ne indi doomam lu nit ñi xalaat moo di ne jooja doom fu mu ko jëlee ànd ak loolu lépp ku ko ca wax dara rek tuumaal nga ko ndax ndeke am na leneen lu fi mën a am loo xam ne ñoom xalaatuñ ko woon moo di ne borom bi tabaaraka wa taala ci boppam may ko doom te du ko jaarale ci waajur kon lii lum ñuy jàngal moo di ne ndekki buntu tuuma lu jara teey la lool ak lum nuru lu leer
ak lum nuru nuru loo xam ne daal moom boo ko dee xool da nga naan lii moom nii rek la mën a demee teey ca neel tekk bu ca wax génn ca bu dee loo mën a daw ko ba nga xam ne yow moom yàlla du la ca topp dara. ñii kat bu fekkoon ne teey nañ rek ne ko waa lii lan la sax wala ñu laaj ko lu xew boobaa ñoom mën nañ cee am xabaar te duñ ci loru waaye dañoo tëb rek tàmbali koo yedd. fa asharat ilayhi yaay Maryaama daal di junju xale bi parce que moom tay du wax ak kenn lu waay mën a wax yaa xam du wax ak yow mu daal di junju xale bi ne leen wax leen ak moom junju ne leen li ngeen may laaj wax leen ak xale bi. qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan ñu ne ko ñun ndaka la ñuy waxtaanee xale boo xam ne mi ngi ci lal bi ci berceau bi tëdd maanaam xale bu tuuti ab liir kuy waxtaan ak liir kan moo mën a wax ak liir maanaam yow dañ ñoo nekk fii di ñu ñaawal. qaala inni abdullah liir ba daa di wax muy kiimtaanuk borom bi tabaraka wa taala liir ba daa di wax ñëpp yi dégg inni abdullah mu ne leen man day jaamu yàlla la liir bi mooy yonent yàlla isa alayhi salaatu wasalaam moom kon bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ bañuy liir. qaala inni abdullah man jaamu yàlla la aataaniyal kitaab yàlla daf maa jox téere muy kon ab yonent la wa ja'alani nabiyyan mu def ma doon ab yonent kon loolu seetal na yaayam ndax ab yonent moom du juddoo ci xeetu judduin yooyu. wa ja'alani mubaarakan aynama kunt yàlla daal may def ma doon ku barkeel fépp fu ma nekk. wa awsaani bis salaati mu dénk ma may ak julli dénk ma julli mooy may doon koy taxawal julli. wa zakaati may doon koy taxawal joxe asaka nga xam ne dama koy def di ko digal nit ñi maa dumtu hayyan li feeg maa ngi dund. wa barran bi walidati yàlla daal may def ma doon koo xam ne kuy baax laa jëmale ci sama waajur mooy nit koo xam ne day rafetal jëmale ci ay waajuram. walam yaj'alni jabbaaran shaqiya yàlla nag defuma mukk ma doon koo xam ne damay rëy ci kaw suuf di tooñ di ngandlu koo xam ne ku texee di lay doon. wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya nee nag yàlla nañ mucc ak jàmm nekk ci man bis ba may dund bis ba may juddu ak bis ba may faatu ak bis ba ma yàllay dekkal. suñ borom bi ne dalika isa ibnu maryam qawla alxaqi alladi fihi yamtarun nee na kooku nag mooy isa ibnu maryam lii nag mooy waxi dëgg ji nga xam ne ci la ñuy werante ne lii nag bi mu amee nit ñi dañoo xaajaloo ñaari xaaj ñenn ñi gëm ne ci kat kon set na dara topp ko ñee nag ne continuer di tuumaal yaay Maryaama continuer di ko tuumaal continuer di ko lor ba lor ko ca lor yu metti ñooñu continuer sax bal di lor yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ba la ko fa jële maanaam la ko fi jële ñooñee ko doon lor ñoom ñoo ko doon bëgg a rey far yàlla yëkkati ko. moo tax suñ borom ne wa qawlihim ala maryama buhtaanan aziman wax ji ñu doon wax ci yaay Maryaama te muy doon aw dóor bira kon yaay Maryaama moom borom bi tabaraka wa taala moo ko nattu waaye moo ko seetalal boppam ci waxloo ab xale waxloo liir bi weddi ba set wecc liñ koy tuumaal wanne moom nekkul doom joo xam ne yaayam da ko jële feneen foo xam ne du jaaduwul waaye kiimtaan la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko def. histoire bii nag mooy histoire yaay Maryaama mi ak doomam ji ak jar bàyyi xel ci képp koo xam ne da nga bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala
ak lay leeralal saw yoon ak mu lay wan fan nga war a jaar. bokk na ci lañ ca mën a jànge moo di ne ndeke day wax ci tuuma ku bëgg doon xaritu borom bi da nga koy moytu. nit ñi ngi koy tuumaal rek nga wax ca ak mën a yàqal nit ak mën a dugal nit ci garaawaani. kon yow mi bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala fépp foo déggati tuuma ju ñuy yëkkati na nga xam ne day ab jullit moom fu ñu koy tuumaale waxal ne lawla iz sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayran wa qalu hadha ifkun mubin. nee na ba ngeen ko déggee ñi gëm yàlla ak ñu góor ñi ñu jigéen ñi dañoo waroon a jortu ci seen bopp aw yiw ñu ne lii de aw dóor wu mag la. wa qalu hadha ifkun mubin, lii aw dóor la. beneen ba mu ne lawla id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanak hadha buhtanun azim. nee na jamono ba ngeen déggee ñuy tuumaalante loolu mi ngi wàccoon ci histoire yaay Aïcha soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy tuumaal ay njaaloo. mu ne ba ngeen ko déggee da ngeen a waroon a wax ne lii de du jaadu mukk ñu di ko wax. qultu ma yakunu lana an natakallam bi hada subhanak hada buhtanun azim, lii aw duuru rëy la. loolu ngeen waroon a wax. daane nag ya'idukum allahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. yàlla de mi ngi leen di waar ci ni lu mel nii bu leen ko defati mukk bu fekkee ne ñu gëm ngeen. kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala na nga xam ne bokk na ci li mën a xañ nit ki xaritoog borom bi tabaraka wa taala ñu tuumaal nit rek mu wax ci, wala yow sa bopp nga jóg di tuumaal nit. kon salaam miñ na nga koy téye ba doo ci wax loo xam ne day tuumaal nit. buñ tuumaalee nit it fexeel yow ba bugul bokk ca tuuma ja. yow moom boo bokkul yàlla topp la ci dara. bu fekkee moo def moom la concerné, deful sa yoon nekku ci. waaye nit ñi nee nañ diwa def rek nga daa tëb ne diwa def, wala nga tëb wax ca, wala nga tëb tàmbali di ko moytuloo nit ñi naan kooku kon moytu leen ko ndax nee nañ moo def nangam. booba nag dugg nga, ndax kat loolee bu fekkee ne tuuma la yow da ngay daal di am àq, maanaam da ngay ameel kookee àq, mu doon bàkkaar boo xam ne rëy na ndax da ngaa yàq deram. loolu nag kon lu jara bàyyi xel la. loolu kat ñu bari ci sànku, ñu bari ci alku, di ci yàq seen adduna, di ci yàq seen alaxira te dara yóbbewu leen ko lu dul bàyyi yoon wi leen yàlla digal. fuñ déggee tuuma rek, fuñ déggee ko ñu wax ci moom ab deram rek ñu daal di koy dëggal, daal ci tàmbale wax nga di ko naan kookay bett na ma, kookay kon foogoon naa ci nangam, kookay nangam. déedéet, bu ñuy tuumaal nit waxal la aaya ba waxoon zanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim xayran wa qalu hadha ifkun mubin. bu ci nangoo wax tëj ci saw làmmiñ weddil ba keroog ngay xam ci ne dëgg moo ko def. weddil bam set wecc. loolu yow mi bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala loolu mooy yoon wax. ki nga xam ne dafay mel noona kooka def ngir mu am xaritoog yàlla dana ko yomb ndax mi ngi jikko ju rafet. waaye ki nga xam ne fuñ tuumaalee nit rek mu daal di tëb dugal ci làmmiñam wax ca fan lay amee xaritoog yàlla te fekk mi ngi def yi yàlla gën a bañ muy yàq deru jullit. loolu nit ki da ciy yar boppam bu baax a baax ba sori ko. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. يا نفس توبي وارجعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس
فتوبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي